billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdulillahi allasi bi ni'matihi tatimmu salihat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ñu man di nekk di seetaan seen Istikhama ak Assirou ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di santaat suñu borom mi nga xam ne moo ñu may ñu tàmbali tey jii ñu jeexal liggéey bi nga xam ni moom mooy liggéey bi nga xam ne diiwaan moo koy liggéey ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha lu jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir waaye jël Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou muy suñu jëwrin man mi ma topp ci moom di adjoint coordonnateur muy liggéey boo xam ne day tàmbali benn fan ba tey ji di fukki fan ak juróom ci weeru safar wi te liggéey bi yëpp boo ëmb alquranul karim ak berndeel gan ñi taxawu leen ba lépp lu yell ci gan ñu mën koo def nañ ko bëgg te loolu lépp itam ñu jublu ci rek liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu waaye liggéeyale ko itam ci béréb bi gën a tedd ci ay bérébam muy kërug boppam gi nga xam ne moom tuddee maskanu Xaadimu Rasuul gi nekk ci wetu jumaa ji muy liggéey boo xam ne tam nag lañ cay sàkku rek la Serigne bi wax waqdi hawaa'ija llaziina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu muy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla ñu ànd ceeg Touba li abdin muridin saadiqin ñi mbooloo mu am Pastef di seti mag ñi waaye ànd ci itam ak daayira bu ñuy wax Nuuru Daarayni tey jii nag ñu koy doon tëj dem nañ ci Serigne Bass ñaanante nañ jàng nañ xatmul Qur'an bi lañ war a def kàddu ya fa war a jib yëpp jóge ci Cheikh Mouhamadoul Bachir jóge ci Touba li abdin muridin saadiqin jóge ci itam Serigne Abo mi nga xam ne mooy suñ coordonnateur lépp jàll na dañuy defaat rek mooy sant yàlla gën a sant yàlla gën a sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci liggéey bu rëy bii di santaat itam mbooloo mi nga xam ne ñoo toppan suñ ginnaaw ñëpp ci toppin wu rafet a rafet liggéey bi yëpp nosu mbooloom yëpp àndin ba gën a rafet tey nag ñu egg ci rek tam fi nga xam ne mooy jeexital bi di bokkaat di sant suñu borom subhanahu wa taala di sant mboolem jëriñ yi nga xam ne ñoo bokkat nekkan ci bopp commission yi waaye liggéey bu rafet boo xam ne si ànd ak déggoo ànd ak bennoo ànd ak boole xol yi kenn ku ci nekk itam fañ la jox ak fañ la joxoñ nga doxee doxin boo xam ne si masha Allah kon nag tey rek dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ñaan suñu borom képp ku fi ànd nag ñun ci liggéey bi suñu borom faj sa aajo ci zahir ak ci baat ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir ñaane ni ko Cheikh Serigne Abo Mbacké ñaane yàlla na ñaan ñëpp nangu ñuy santaat bu baax a baax seen Istikhama ak Assirou wax dëgg yàlla seen taxawaay ci liggéey bi itam rafet na lool masha Allah boobu ba léegi ñi nga ànd ak ñun lépp lu ñu nekk ci programme rek ñu jël ko ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defalaat tawfeex boole ñu defal ndimb bañ ànd ko déwén ànd yokk ci zahir ak ci baat wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di woy maamam du feeñ seen wax du feeñ seen jëf du feeñ seen doxin loolu nag kon jàpp naa ne xam nañ ni ñoom di fi nekk lépp ñoom la war ñoom kuy liggéey sëñ bi ñoo ci war a jiitu waaye nañu lay seeral ne xamee nañ ko noonu jàpp nañ ko noonu dundal nañ kër gi ci gépp gan goo xam ne ganu Seex Xaadim na gu fi ñëw da nga jël ko teg ko ci seen loxo toppatoo nañ ko taxaw nañ ko ba genn dubaraange amul noonu lañ ko defee ci kaamil yi bokk bu wala ci it nag suñu yendoo liggéey bi jàng kaamil yi yendoo dalal gan ñi ba ngoon jot am na waxtaan woo xam ne saxaloon nañ ko fi moom it ren nañ ko commencé ci mbaarum soxna si gawoon ma tànn benn borom xam-xam tànn kenn ci mag ñu ànd sëñ bi jàngat ak dundam waxtaane ko waaye tànn ay thèmes yoo xam ne it ñu fi doon teew ñëpp bëgg nañ ci ngir njariñu yaatu la ànd ak nag lépp lu ñu mën ci wormaal kër gi ci sàmm ko ña nga ci kon nag maa ngi lay seeral ne li nga ma boole ak ñoom daal ñoom mata nañ ko sëkk lu ca manqué ci noonu la manqué waaye noo ngi boole sunu kàddu ak seenu kàddu ñoom di beesal di fetli sunu jaay Serigne Touba di fetli sunu taal bi ci Serigne Touba di fetli fas gunu fas yéene liggéey sunu dund yëpp Serigne Touba te di ko jaare ci yow mi nga xam ne yow la ñu boole ngay sunu jël Serigne Touba del sant bu baax Mbacke di la gërëm bu baax ni ko mbokk mi waxee rek lii ñu fàggul jomb nañu muy liggéey Serigne Touba ci këram gi lii ñu fàggu jomb nañu mooy liggéey Serigne Touba ci alxuraan nga xam ne moom mooy li mu gënoon bëgg moo doon wéttalam nga defal nu tawfeex ba bisam bii ñu teeru ko gàttanu ko ak alxuraan teral ganam yi kon mënuñu laa fay kon ñi ngi sant di la ñaan suñu boom guddal sa fan te wéral la kattan na la ba li nga yéene sa liggéey Sëriñ Tuubaa lépp yaakaar di kilifa say kilifa am ci yow liggéey bi ñu teg soo xam lépp nga yóbbu ko ba yóbbu ko kaw sa njort te lépp ñu ànd ko yow ñu ngi fetli suñu cant di fetli suñu ngërëm di fetli suñu ñaan di jégg lu baax ba asalaamaaleykum wa rahmatulah